noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bindoo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj daa wax ne ndax dana dagan ci ab jullit mu takk soxna soo xam ne judduwul ci yoon maanaam ñaari waajuram amuñ ko ci yoon. loolu day am na ay benn ci borom xam-xam yi yoo xam ne wax nañ ci ay wax teg ko ci ay ahadis yoo xam ne lu ëpp ci muhaddisuun yi dañuy wax ne xadis yooyu lu ci ëpp daif la wérul te xadis ba ca gën a fës sax mooy bi nga xam ne Abu Hurayra da koo nettali wax ne waladu zina charru thalatha jublu ci ñaari way juróom wane ne moo leen yées sax moom ndax lim sosoo ci loo xam ne nii du lu yàlla gërëm. te xadis boobu boo demee ci ku mel ne Ibnu Qayyim al Jawzi ci téeréem bi mu tuddee almanaarul munif fi saxiixi wa daif ak ku mel ne Albani ci téeréem bi mu tuddee silsilatu saxiixa ñoom ñaar ñëpp darajay xasan lañ jox xadis boobu. waaye ku mel ne Sufyaan Thawri bi mu koy firi xadis bi daa wax ne charru thalaasa ida amila bi amali walidayhi kon moom mën naa yées ñaari way juróom ci kaw su fekkee dafa jëf seeni jëf mooy bu jaaree seenu yoon te mooy yoon wu yàlla gërëmul. waaye su fekkee ne judduwul ci yoon dëgg la waaye nag jaar na ci siraatal mustaqim di sellal lam man tege ci aw yoon di jëfe ndigal yàlla yi di bàyyi tereem nee na kooku jotewut ak dara ñaari way juróom ndax ñaari way juróom moom ñoo am seen njuumteel bopp seen diggante ak seen borom waaye moom dañ koy jur rek waaye yoonam newu ci. te it yàlla moom buy àtte nit da koy àtte ci ay jëfam waaye da koy àtte ci jëfi ay way juróom. te loolu yi Sufyaan Thawri wax bari na ci muhaddisuun yu ko dëgëral firi moomu te fi ñu teg dëgëral gétt mooy lu soxna Aïsa nettali wax ne jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne laysa ala waladi zina min wisri abawayhi shay nee na doomi njaaloo bàkkaar ba nga xam ne moom la ñaari way juróom def wala jëf jañ def moom dara ñeelu ko ci. kon la ay way juróom def ci ak mooy yàlla ñoom la engagé waaye moom bu jaaree fa ko yàlla jaarloo moom ñëpp a yam ci lu baax. te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax alxuraan daf koo dëggal muy wala taziru waziratu wisra uxra yàlla du jël jëfi kenn di ci àtte kenn du jël bàkkaaru kenn di ko teg kenn ku nekk ak sa jëf kenn ku nekk ak say yiw kenn ku nekk ak say moy. kon daal ci tënk doomi njaalo moom su jubee tege ci aw yoon te nekk ab jullit ku ko bëgg sañ na koo denc loolu moom mooy li ci wér. moom daal day dellu ci ki bëgg nan la demee ci moom ndax su fekkee dafa doon koo xam ne xëy na li muy dugg da koy xool ndax ëllëg bëgg na ay njabootam dara bañ leen a rax lu dul noonu xëy na bu dee ko mel noonu mën na ko faa bàyyi. bu dee koo xam ne daal wax dëgg yooyu yëpp moom taxul mu xool ko su ko neexee mën na ci dugg dagan na comme ni ñi judd ci yoon daganee. ñu jàll ci laaj bi ci topp. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj daa wax ne ndax dana dagan ci ab jullit muy nuyoo koo xam ne du ab jullit di ko wax asalaamaaleykum. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne yahudi ak nasaraan yi bu ngeen leen njëkk a nuyu buñ leen nuyoo ci wax leen wax ju ñaaw jooju ñu baaxoo woon a wax te daan ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir seen mbewte ak seen ndëngite muy assalaamu alayka lañ daan wax yonent bi mooy yàlla na nga dee. daan nañ ko faral di wax jullit ñett naan leen assalaamu alaykum yàlla na ngeen dee moo tax yonent bi waxoon ne buñ leen waxatee assalaamu alaykum na ngeen leen delloo ni leen wa alaykum rek yam ci. borom xam-xam yi moo tax ñu wax ne kon delloo goog yi mu wax na ngeen leen delloo day firi ne kon ñoom buñ nuyoo bu yiw ci wax la assalaamu aleykum ju leer naññi sañ nga leen a delloo ne leen wa aleykum salaam ndax delloo am nuyoo bi ko suñu borom subhanahu wa taala di digle ci alquran da ko maasale ida xuyitum
bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. ñu ne aaya boobu daa matale ci kaw ñëpp, moo tax ku la ci romb daal nuyu la ci baat yu leer nañ yu tegtale jàmm, asalaamu aleykum ju leer, ne ko wa aleykum salaam. ñu jàll ci laaj bi ci topp. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj daa wax ne lan mooy àttab koo xam ne dañ doon julli tisbaar, moom nag fekkewul ñaar rakkaxa yu njëkk yi, bi mu ñëwee di bokk ci julli gi fekk nañ jot a am ñaar rakkaxa, mu fekkee ñaar rakkaxa yu mujj yi. bañ jullee ba ci digg ba imaam bi daal di am ngànt, daat koy xëcc, daat koy wuutal moom moomu nga xam ne amee na ñaar rakkaxa yoo xam ne fekkewu ko ci julli gi. muy laaj kooku luy àtteem nan lay def ci julli googu. tontu li mooy imaam soo ko xasee wuutu amatoo àtteem nga yor, ak julleem ngay jiital ci julli ko ba mu jeex door caa teg lañ la rawe woon. maanaam kooku ñaar rakkaxa yooyu nga xam ne moo des ci julli gi moom lay ànd ak mbooloo mi jiite leen ko ba nga xam ne léegi ñaar rakkaxa yooyu jeex na. su ko defee day def siiñ mbooloo mi toppoon ci ginnaawam wax leen ñu toog xaar ko, ndax mbooloo mi moom seen julli mat na, seen ñeent rakkaxa mat na, moom mii ñu jiital moom la ak julleem matagul. te mbooloo mi it mënuñoo sëlmal ndax moo leen tënk, mooy seen imaam moom ñaara ngi nii yoo xam ne loo ko ci njëkk a def rek su julli baaxut, mooy boo ko njëkkee kàbbar armal ak boo ko njëkkee sëlmal. kon faaw ñoom bu seen julli mateet imaam yi ñaareel ji da leen di tënk, faaw dañ koy xaar. moo tax moom da leen di def siiñ wax leen ñoom ñu toog xaar ko. su ko defee mu daal di jóg daal di julli yeneen ñaar rakkaxa ya nga xam ne moom la ko imaam di njëkk jële rawe woon, fekk lépp maamul yaa ngi toog di ko xaar. su jullee ñaar rakkaxa yooyu bu noppi daal di ñëw daal di toog taaye sëlmal, mbooloo mi toppoon ci gannaawam daal di sëlmal ànd ak moom. waaw noonu rek lay demee.